ñun nag ay jullit lañu ñun gëmuñu ku dul yàlla wóoluñu ku dul yàlla. man damay ñaan si yàlla. waaw moom mi waat nag li tax mu waat moom moo xam. musuma bëri koo xamante ne ñoo tolloo ñoo mës a bëral ñëpp ma daal la nga daal ma yaa ma sut. loolu waxi mbër la rek du yéen gis ngeen Papa Sow du maa ngi nii taxaw gis ngeen waaw kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek. amul benn mbër buy tax ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow. bis bii moo ma jaral gisuma kenn ku dul Papa Sow. en live. delloo siyaar grand Diaw nuyu naa la bëgg naa la siyaar naa la di la masawu coono di nuyu waa Kewel Info di nuyu suñu ami internet yëpp di siyaar ñëpp di nuyu Ohlu Lamb di nuyu Sénégal di nuyu waa Jaxaay gi may yow di nuyu àdduna. waaw lamb ji ni ma ko dundee mooy bon lu ma bett benn ñaar mettit yu bëree bëri parce que Alliance Baldé li ma def ci suma lamb ji dafa nekk loo xamante ni lu ma metti la fi may njëkk a xuus mooy dafa dem CNG pour daw combat bi yóbbu certificat médical ne dafa blessé ci sévi loolu pour daw combat bi mu ko defee jodi waa CNG ne ko demal sa manager signé ko bi mu demee ci manager am mooy manager am Matar Ndiaye mais Matar Ndiaye man suma papa la suma xarit la rumeur yi daw nag li ma gën a métti ba gën ma métti mooy suma politiciens yi nga xamante ni jot nañ ci samay nit yi nga xamante ni jot nañ ci information yooyu naan combat si boor amatul ba biñ ñëwee suba la combat bi barke Seydina Mohamed booy see dëw woo ma gaa yëpp woo ma téléphone ne ma est-ce que sa combat bi xam nga ne du am ma ne ko ci naka mu ne ma noo kii daw na ndekete loolu mu bu doon def yow da doon lal pexe pour daw waaw mais da doon daw sax da doon daw pour daw combat bi CNG moo ko ne mënutul nekk ménager am bañ a signé looloo tax mu bëre combat bi comprendre nga mu nekk lu ma metti ku ci nekk li nga ma diggoon nga téye sa loxo jàpp ni combat bi du am déggoo ma ne la biñ ñëwee suba la lamb ji ay 2 heures du matin la sama grand dem suma famille man bi ma bokkal traite ñoom ñoo lijjanti 200000 dem jëndi benn bloc billet ñi yeewu la lendemain benn politicien ñëw fa ci porte bi jox am di cam 200000 pour ñu jëndaat benn bloc billet muy 2 blocs ci koo xamante ni dafa taxawoon man ñëpp gis nañ samay mbooloo gis nañ samay nit ñëpp ci bit lañ taxaw lu nekk lu ma metti sama àdduna gis ngeen mbooloo bi fi génn fii ci buntu kër gi oto yeeg lépp Alliance Baldé moo ma teg métit boobu mais nag xëy na ci làmb la bokk mais teguloon stratégie pour déstabiliser ma non da doon daw combat bi CNG mi ngi may dégg keneen ak keneen ñi ngi may dégg da doon daw combat bi Alliance Baldé fii ba suba maa ko mën doole yi bokkul entraînement yi bokkul ma fere ci làmb ji xaalis nag barke Seydina Mouhamed billaahi wallaahi wa taalaahi làmb ji wàllu mystique ak añ ak lépp bu fekkee def ma ji lu mat 1 million 200 barke alxuraanu karim yàlla na yàlla téye sama lépp barke Seydina Mouhamed ba pare nga war a jóge ci làmb say jàppale ñëpp bu ñëwee nga am noo toogaatee nga pare yoral ku ne bor lépp nag Alliance Baldé moo ma ko teg mais nag xëy na ci làmb la bokk ci méttitu làmb la bi làmb yi jeexee ñëpp a ngi may wax defal recours ak defal ni defal na le mais xëy na ñi naan ma defal recours samay nit lañ te ñëpp gis nañ li xew mais dama jàpp ne man xale laa te dama bokk ci làmb ñi ma yërëm mooy man ñi may jàppale di ma taxaw di ma tiitaroo kese laa yërëm mais à part ñooñu man yërëmuma keneen yërëmuma sama bopp parce que man xam naa li nekk ci man 3 combats laa def te samay 3 combats ba léegi dañuy laam-laame daanu nag daanuwut xeex nag xeexut Alliance Baldé lañ ñoo wax du xeexkat la dama ñëw gëdd ko ci xeexut ma gëddaat ko ci xeexut ma mépp loxo góos bi dama tàllal sama loxo pour mu jox ma loolu rek mu jox ma ko kon kooku dafa ma sóor ci lu bari. Alliance Baldé moo la jiir ci laaw. cër bi maanaam comme nan laa ko joxulee cër. ci biir bëri bi nga respecté ko. waaw parce que man xale laa man maa ëpp doole macha allah ci wàllu ñaan mystique maa ko ëppale di sant ko boobu ñi ma ñaanal képp ku ma ñaanal ci làmb ji ma def déplacement dem ba ci yow nga ñaanal ci làmb ji dinaa ñëwaat nga ñaanal ma te xam ne sa ñaan yegg si na te gis naa ko barke donte nag jouru làmb jooju drapeau bi këram la fanaan mais barke alxuraan xëy na ñaan gu nangu moo sonal borom comme li gars yi di wax comprendre nga dinaa delluwaat si ñëpp sëñ Ablaye Diop Kaolack surtout saltige Cissé sëñ Ablaye Cissé ñoom ñëpp ni ma bëree mooy que man xale laa man waruma xaar Alliance Baldé di ma diriger conseil yëpp benn la ñëpp dañoo ne ma xeexkat la ndaama nga njool la bul taxaw di xeex ak moom mais man sama làmb ñëpp xam nañ ni xeex la arbitre nee na prix gëdd naa ko ci xeex ñëwut ma gëddaat ko ci xeex ñëwut ma yóotu loxo góos bi mu jox ma jàpp daw bële dama ko sol naax bi ma ko dëbbee naax tànk yi dara new fa mais du ma bëree moom ci suuf parce que ndaama laa njool la instant boobu noonu maa ngi wàcc ci suuf jàpp ngem bi bëggoon koo yenu
mais da ngay gis bu ma ko yennoo day pédale daf ma sut taxawaay te ci biir pédale boobu damay bañ mu roof ma cax comme lonk bi ma def nii li tax mu gën ma lonk sax damaa dem ba mujj damaa siggi bàyyeeku pour tolloog moom taxawaay mais lépp lu fa am maa ko def man maa bëre maa xeex maa attaqué maa koñe te billahi bu dee daana war a man maa daan mais nag arbitre central ki nekk ci digg bi ñëw na pour wootewaat ñi bëre beneen arbitre bi moo ñëw comme que temps bi mi ngi guddi affaire mi ngi guddi ñu ñëw ne ko noo joxal ndam mais gis nga arbitre yi barke Seydina Mouhamed arbitre bi wootewaat bi joxaat Alliance Baldé victoire su ma ko jéggalut barke alxuraan du ko jég ndax dama daj ay weer ma daj ci coono ay heure ma daj ci coono ay minute ma daj ci coono nga ñëw yaakaar ma sama coono ak sama alal lépp ci ay seconde xam nga looloo tax ma ne la Alliance Baldé moom dafa ñëwoon pour daanu wax naa ko ci samay interview avant lamb ji ma ne Alliance Baldé lépp lu mu munti indi bu ñëwee day daanu te loolu la def te moom it loolu la jàpp ci xelam lépp lu mu munti indi bu ñëwee day daanu Alliance Baldé ba nit ñi rëppee laa la wax de man dama jàpp ne arbitre man sama loxo la yëgati maa ngi taxaw fi ma taxaw rek parce que dama gëmoon ni sax fii ba suba ba gannaaw suba bu ñu tasee man maa ko mënta dama koy daan moo tax mu jug taxaw yëkkati loxoom def na ko su dul noonu manipuler moom dafa manipuler arbitre bi dafa am xel dafa manipuler arbitre bi ñu yëkkati loxoom yóbbu ko ñëpp nag ñi ngi mën naan dafa recours mais du ma ko def non non du ma def parce que xale laa non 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 am naa ku def ci lambay 1 million et quelque am nga 25 millions joxe mais dama xam ni jaru ko te xale laa te lamba ngi sama kanam. mais lii tamit histoire da koy bind parce que day nekk ci sa maanaam palmarès. da ci nekk xam naa loolu bëri na ba nii ngay waxee man ni avant nga ñëw am na ku ma woon ne ma dugalal recours mais nag bon nit amit amoo lu dul say kilifa xëy na ñi naa ma dugalal recours ak yooyu am nañ lu leen metti te xam nañu li su ma dugalee recours mun naa am dara mais gëm naa ne jaru ko xale laa te lamba ngi sama kanam te di wax booy ku attanul sama coow man bul jël suma làmb. Alliance Baldé sama coow da koo perturbé ba dafa daw lamb ji billaahi tegul benn stratégie man ak yow ñooy wax wallahi azim da doon daw combat bi CNG moo ko mayul jàmm mais da ko doon daw rumeur boobu na ñëw ba samay politiciens ñëw sama ñëpp képp ku ma doon jàppale ñu si bari téye seen loxo waaye nag yàlla def na ni am naa ay mbokk am naa ay xarit bu dul woon ñoom day ñaaw bu dul woon ñoom barke Seydina Mouhamed sama mbooloo dinañ jëm di nga gis ku jógee fii dox ba buntu esaat taxaw fa di def na ko su dul noonu lépp nag Alliance Baldé teg ma ko mais ay njàngat la xale laa dama ne woon ma damay jaar fi bàyyi làmb ndax ni may sonalee nit ñi ma xam ne nag dama am cër ci làmb defuma lu dul 3 combats bëri na ci boy yoo xamante maa leen ëpp coow maa leen dàq làmb maa leen man damay jaay làmb bokk promoteur bu mu tëgg damay jaay sa làmb loolu moom leer na Sénégal waaw mais nag bon jaam ak pexeem yàlla ak dogalam damay nangu bu baax nag yàlla moo ne woon jour boobu drapeau bi këram lay fanaan yàlla na ko jig mais man ak Alliance Baldé na dem ma dem pare naa pour bëre moom dematuma non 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 na dem yàlla na ko ndam li jig bëggatuma Alliance Baldé man. ëllëg ki nga xamante ne moom mooy Sibor ci làmb. ëllëg Sibor mooy bon bugg ko rek mu jaral ma lu ne man mun naa def yeneen business gis ci sama bopp barke alxuraanu karim li may wax nii ñii seetaan xam nañ li may wax mun naa def yeneen business génn ci jàppale ci ñi ma su war a jàppale mais làmb dafa daw sama deret man du ma màgg bëre damaa fooyee làmb chaque jour moo ko mais nag xëy na tolof tolof day ñëw mais billaahi bientôt dinañ xam kuy Sibor waaw dina bëri yu ma changé waat bëri yu ma defaraat ci kàttanu yàlla. bi làmb ji jeexee ba la lendemain gis nga nu sama combat demee Alliance teg na ma métit teewul sama famille ñëpp jaayante nañ ba ñëw stade ba def li ñuy def mais barke alxuraanul karim le lendemain laa la wax de am na ñu ma woo di ma contacter su ma la waxee adversaire yi sax da nga naan du dëgg mais dafa nekk loo xam ne dama koy nëbb déedéet xam nga lu tax buggati naa booy bu may jël na nekk koo xamante ni kuy ñeme sama coow la ñeme sama préparation bul jël sama combat dem ba ci biir di gis net bi di gis leneen di gis jàppale yi di gis kii di wax ci Sibor di gis kële nga commencé douter di commencé ragal di commencé daw ba teg coono yi ma teg Alliance Baldé daf ma teg coono daf ma tooñ. waaw xëy na tamit loolu yëpp ci la parce que kuñ ne day xeex Alliance Baldé ñu ne xeexkat la ba géew bi ñoom Maguette Seck Boy Niang coach su Rhone kooku aw ma fayam amul ku ma woowul ci nitu làmb naan ma bul xeex te billahi Alliance Baldé bu ñu xeexoon mu perte parce que Serigne Bamba parce que dama ko woo ci xeex mu bañ dama ko bëggoon bu xeexee maa ko gën a diis ay loxo ba ci biir jàppante bi ni pompé naa ko mu siggi bu ma neexoon damay jàpp loxo gauche pompé ko day wàcc mais lépp bëggumoon lu dul téye Alliance Baldé daan ko jël bu leer dem ndax conseil yi ñu ma doon wax te liñ ma conseil loolu rek laa bëre mébél mu yaakaar na nga xeex nga daw jàpp bëre méb naa sax ñëwut ma mébaat ñëwut ma yóotu loxo gauche mu jox ma ko moom moo ma ko joxal boppam dafa ñëwoon pour daanu conseil yi laa bëre mu demee nii di sant yi ñi ma ci conseil ñëpp nag
man looloo ma gënal man dama bëgg di képp ku may yóbbu làmb ak adversaire bu mu mën di nekk force du ñàkk ay professionnels yoo xamante ne dañ toog wax ku ci mel ni grand Seydou Mbaj fii la dëkk ci koñ bi bu ñu amoon ñetti grand yi mel ni moom defet dootul duggati fii ci koñ bi barke Seydina Mouhamed mun naa li ma bëree yëpp yàlla ak moom la ak coach Ron grand Seydou Mbaj ak coach Ron ñoom kese laa bëreel combat bi te bi ma nekkee ba ci biir géew sama xel ci ñoom la dem ndax da ngay gis nuñ lay waxee yéene lañ lay waxee nga ñëw teg yéene googu yàlla nag moo doxalee nii. gis nañu sànq bi ngay ñëw ngay soxla moom la waaw ci man soox bi nag bon xaw ma ci biir xaw ma ci biir mais su ma juumul ci biir la parce que ni mu bokkee sama tànk bi ni mu ko bokkee daf ko bokk sànni ko lem tànk bi ci biir tànk bi mu lem ci biir sax waral na man mënu ma koo mbot ndax instant boobu na ñu ànd dama ko bëggoon tëgg mbot mais mënu ma ko tëgg mbot ndax tànk mi ngi ci biir léegi su ma ko tëggee mbot damay daanu su ma forcé woon foofu mbot ci suuf noonu non force damay dem parce que Alliance Baldé amul doole man bokk sentir ma ci moom doole poids laa fa sentir poids. de la gën a diis quoi. poids waaw poids te daf ma sut. te ku la sut tamit gën la gudd yàq. daa utiliser relonge. relonge merci dafa ñëw utiliser relonge am ci combat bi. di ko féliciter nag di ko wax ni drapeau bi mu jël yàlla na ko jig mais ndam amu fi mais nag dama ko koy féliciter di wax ni bon après làmb jàmm rek mooy am mais sama combat Alliance Baldé moom man buggaatuma ko am na ñu ma woo pour tegaat ko sax nag laa la wax. waaw parce que man nag damaa mun bis sànq wax naa la ko macha allah nii ñàkk naa drapeau laa doon bëre troisième combat nga bëre drapeau wuli ñu yóbbu ko 7e combat du lu ndaw jamay kenn dama koy remercier grand mort di ko remercier xaarimante Seck di ko remercier mais ñoom ay nit lañ xam nañ. waaw xam nga làmb dafa am ku ci nekk ak fi ngay waxee sa gëm-gëm ngay waxee dafa gëmoon ni day jàpp si boor daan si boor moom loolu la gëm. xëy na nag gëm-gëmam la waatee quoi ci biir waat bi nag xëy na yàlla nangul na ko gëm-gëmam ba jox ko drapeau bi. waaw non su ma benn grand bu tudd Amdi Thiam. xam nga Amdi Thiam bu jaxaay de ku sonn la ci samay mbir. Amdi moo ne bu ma cité kenn xale laa moom xam na li nekk ci man ndax ñoo bokk benn commune bu ñuy yeewoo. du ma cité kenn te bientôt dinaa bëri léegi ci kàttanu yàlla même pas 2 mois mbala maximum 2 mois dinaa bëri waat ndax ñi may dimbali te yàlla rek tax. ñoom xam nañ man maay kan te xam nañ lii may def dama koo bëgg ndax am naa yeneen moyens yu ma war a mën a def teel cee génn gaaw mais xam nañ lii may def dama koo bëgg. man ci man làmb mi ngi dox. waaw parce que kase bi ma bëree woon ak bi ma bëreewaat bokkul donc kon làmb mi ngi dox di sant nag Jamaïcain sonn na ci làmb ji bu baax moo taxit yàlla suturaal na ko làmb ji neex na trop mais nag nekk na nit koo xamante ne am na compréhension maa moom déggante nañ téléphone avant grand mot déggante nañ téléphone avant mais xëy na nag. nit ku ne dafa am looy wax am noo ko bëggee yàlla ñoo am neneen nu mu ko jaaralee mais sama làmb ji nii waxutuma ci waxu defet bi mais ni ma Alliance Baldé tooñee. loolu xam nga la moo tax ma ciy ñëwaat pour ñi taxaw pour di jàppale mbër yi koo taxaw ne dinaa la jàppale ci lii ak lii ak lii ba mu am ci yaakaar ak lu munti toog sa nopp même bu leneen amaatee non yëkkati li nga ko war a dimbalee te xam ne yaakaar na ci yow nga jokk mais barke alxuraan am na. barke Seydina Mouhamed. à part sama mbokk sama waa koñ ak mu taalifal Moodu sama grand xamme Diol mi nekk Paris. Atia Diol Belgique meeru Jaxaay gisuma ko. waaw meeru Jaxaay comme. waaw non am na ñu ma jàppale politiciens yu ma jàppale ku ci mel ni grand Mandione Ndiaye bu dul woon moom ak waa agence immobilière am dina ñaaw lool. comprendre nga Mara Diop jàpp na ci mais dama ne am na ci ñoo xamante ni boo taxawee ne carrément dinaa ko jox lii. ak lu munti xew bul xaar lenn yëkkati rek jox ko mais nag sant naa leen nit ki bu la nee dinaa la jox lii yëkkati dërëm jox la sax sant ko gërëm ko te bu la joxul sax sant ko gërëm ko ay jaam kese lañ comprendre nga. politiciens yi sant naa ñëpp Boubacar Traoré jàpp na ci Diène Ndiaye jàpp na ci ñu si bëri jàpp nañ ci mais nañ ci gën a jàpp man sama côté laa xam samay làmb day metti jaw parce que Seydina Mouhamed sama làmb dafa metti ay millions laa ci fere ñii xam nañ li may wax. kii lim ci ñàkk ak fi mu jëlee xaalis ba dugal ci lépp loo gis ci tiset xaaj bi yëpp moo jël xaalis am na foo xam ne sax dafa dem lépp xaalis dugal ko fa kii it waxuma ko keneen ak keneen sama famille di nga leen jël benn nga dégg li ñuy wax ñoom waaw. jàmm rek di remercier ñëpp ku ci jàpp di wax ni Moutali Fall jàpp na ci bu baax te li may ñaan mooy que yàlla na yàlla def jàmm. képp kuy bëre dina la taxaw soutenir la mais yàlla na yàlla def jàmm yàlla bu kenn yàq xelam yéene bi mu am ci ñin ak ndimbali bi mu am ci ñin yàlla na ko yàlla continuer parce que nag bëri na ay muudu fii ci gox bi ñu dëkk mais yàlla xam na ni à part xame jol bi ma bokkal ndey ak baay
fii ci Modou Modou koñ bi nii mu taali rek moo fi soutenir ñëpp muy dëj muy ngénte muy lépp ku dee ak sa bàmmeel man nag rumeur la gars yi di wax di leneen mais mu taali mënu ma bañ mënu ma ko bañ su ma deret la takk te day fekk kaasal pour jeunes yëpp 100% jaxaay bi man waruma woon mën a bëre ji mayu ñu ma sax benn kaar wax ma la ak ñaar 100% jaxaay ñi ci jiitu ci laa bokk amul lu ma fa defut sama combat bi mu taxawee fa laa ko njëkk a waxee wax ko 10 ans yëpp di ci sant na grand Seydou Mbaj kooku aw ma fayam dinaa jëlaat combat léegi dina ko yëg te dinañ ci liggéey lu am solo di sant El Hadj Ndongo Assou Ndiaye bu 100% jaxaay bi maa ngi koy sant mais niñ gën a taxawu xale yi ku ci amati combat 2000 1000 francs yi ñuy def billahi bu ñëpp cotiser dinañ am benn car wala ñaari car yoo xam ne ci tur 100% bi lay jógee di sant waa koñ bi yëpp ñoom Serif An bu nekkuloon dina ñaaw di sant gox bi yëpp di sant Mara Thioub di sant grand Mandione Mami Kara di ko ñaanal jàmm yéeneem àgg na kooku suma xarit la di sant àdduna di wax dóor yaa ngi ci kanam encore une fois booy yi di bëri ci làmb ji ku ci ñemul sama coono bul jël suma làmb est-ce que xam nga ne am na ku ma woo di ma wax maag Tafagay Trabaxa am na ku taxawal ku taxaw pour dox làmb jooju. say tànk la jëm la. Jawfara man ci làmb dama cee teel a am ndimbal suñu borom amaana xëy na ndimbal googu ak yéene googu moo ma def nii ba tey mais man bu ma soñoon du ma sax bëreeg Tafagay booy yi dañuy ñëw ma bëreeg ñoom ba ci kanam parce que ni booy jugtee léegi man jugteewu ma noonu daan 3 booy ñetti booy taxaw di laaj grand frère man doxeewu ma noonu man bu ma soñoon damay bëreeg samay morom nag du ma lim kenn mais ku ma làmb war a booleel promoteur tëggu ko dinañ bëre mais ku ci ñemewul sama coow bul jël suma làmb waaw kay jaajëf. ñun nag ay jullit lañu ñun gëmuñu ku dul yàlla wóoluñu ku dul yàlla. man damay ñaan si yàlla waaw moom mi waat nag li tax mu waat moom moo xam. gisuma bëri koo xamante ni ñoo tolloo ñoo mës a bëral ñëpp ma daal la nga daal ma yaa ma sut. loolu waxi mbër la rek du yéen gis ngeen Papa Sow du maa ngi nii taxaw gis ngeen waaw kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek. amul benn mbër buy tax ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow. bis bii moo ma jaral gisuma kenn ku dul Papa Sow. online.